asalaamaaleykum les patriotes Omar Saliou bu Sonko jaar nañ leen bu baax a baax. Ahmed Khalifa Niass yow li muy def ay gëmm dóor rek wala nangam seen yëfi ñàkk fayda yooyu jeex na ci réew mi. Naby Vision. ñun léegi réew mu normal lañ yor yéen a ngi comprendre yoratuñu réewu sorxo wala réewu lu waay neex def xam nga yow ak ñu mel ne yow temps bi da leen fee bàyyi de temps bi bàyyi na leen fi ndax li tax temps bi bàyyi na leen fi mooy seeni wax nee na war di ko néewal parce que amatul njariñ te léegi seeni wax pour mu soof sénégalais yi moo gën a yomb que ñu koy sax déglu ba mu leen di amal benn njariñ yow ak ñu mel ni yow lu bokk ci Macky Sall yéenin Madiambalin ak Yirimin Ahmed Ndoyin ñoomeen Sen TV Kër Dof yi ñooñu ñëpp fi mu ne nii nee na war a tàyyee wax parce que yéen maam feebaru soof gi nga xamante ne ni maam moo nekk ci yéen da ngeen koo xamul bu ngeen ko xamoon di ngeen nokki. Ahmed Khalifa Niass Ousmane Diagne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak procureur de la République xam nañ la ñuy def ñoom gëmmuñu dóoruñu seen yoon nekkul ci yooyu ñoom li nu war a def ñoo ngi ci cour des comptes lañ nekk ak reddition des comptes ku sàcc ñu teg la ci yoon ku mu leer ne defoo dara ñu bàyyi la nga dem ñun ci lii lañ nekk ndax nag sunu réew ñoo ko moom te ku jël sunu alal da nga koy delloosi. yow sax maa ngi ñaan yàlla reddition des comptes bi di wër ba egsi ci yow ndax xam naa ne buñ lañ bëtee xool càmbar dinañ egsi ci yow. 3 mars di jaar ñëpp di wax ni ñëw ci quelques points rek actualité yi bëri na. aéroport international Blaise Diagne Cheikh Bamba Dièye mooy directeur bi ginnaaw audit yi nee na war na dàq 500 personnes ñu ngi ko ci encouragé ñu xam ne bu yàgg la waroon am comme ni Waly Diouf Bodiang def port parce que ku ne xam ne régime passé jël seeni militant pour décharger ak 3e mandat moo leen intéressé woon. Naby Vision ku ne gis na ni PIB bi fu ñu ko yóbbu 100% crise économique bi loolu moo taxoon pour des bi kese saboter réew mi parents yooyu nag ñu ngi leen di masawu ndax ku ñàkk salaire ku ne métti na surtout nga yor njaboot nekk borom kër mais nag lépp la naqari rek nañ ko clamé Macky Sall ndax réew day tëggu ci dëkk lu ñu xool intérêt quelques personnes intérêt général la ñuy xool moo tax képp ñu war a dàq nañ ko dàq amul sentiment métti na nag mais nañ ko def pour réew bi continuer ëllëg ku ñuy recruter ñu recruter la ci dëkk. beneen bi ci topp Marie-Khone Faye jabaru président ku ne xam na ni jabaru président day am ay partenariat am ay fondation am ay xaritu jabaru président yoo xamante ni mën na la dimbali ci at yu bari ñu yóbbu ko ci àll bi ci ay garab ay lalu hôpital ci njàng bi ay tabax ay école tabax ay teen ak ay forage loolu c'est bon mais nag ñiy kaas comprendre noonu lañ parce que dañ doon bañ ñi Marème Faye Sall mel yor milliards u Sénégal yi di ko caaxaanee créer servir le Sénégal téye ko ba ñetti weer des ci élection yi mu tas ko nga dégg ñu ne servir le Sénégal dàq na loolu ay tappale la kon bëgg nañ ñu auditer Marème Faye Sall buñ ko jaree tëj ci kaso bi ñu tëj ko ci kaso bi yërmande amul. beneen bi ci topp Ahmed Khalifa Niass fan yi ñu ngi koy dégg mu mel ni nguur gële mi ngi leen di balancer na lépp leer na Macky Sall ñëw yàgg yéen a yem yow yaa raw Tahirou Sarr yaa raw Tahirou Sarr nan la auditer yor nga ay hectares ñu nangu ko parce que banditisme d'état bi yéenay seeni papa nañu teg lépp ci yoon amul pas amul leneen yéen ñëpp ay naafeq ngeen waaw jarul ngay jéem a baab da ngay jéem a buruxlu kese ñun rek. am na ay kàddu yu fi ancien assassin bi ñuy wax Macky Sall yëkkati fan yi ci journal bi ñuy wax Jeune Afrique di ci wax ne ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu bàyyi la leen fi am réew mu ñoom c'est totalement faux nee na ñi ko fi wuutu nañu noppi te liggéey loolu munte ne ndax li nga fi def lu ne weng kenn mënu ko booleeg noppi nee na ragalul amut lu muy ragal te it Naby Vision bis bu waree ñëw Sénégal dina ñëw loolu da nga koy wax waaye doo ko def ndax Macky Sall képp ku ko xam ne lépp lu mu yëkkati ay kàddoom wax ko contraire ba lay def loolu ñëpp xam nañ ko ci yow boo cliquer gauche droite ngay génne kon boo nee di nga ñëw xam nañ ne doo ñëw boo nee da nga ragaloo mooy ragal nga te it yaayay ragal nag ndax li nga fi def yow mi bàyyi réew mi ay courtier ak i marchand ambulant ak i
étudiants yi doog a pare njàng muy Amadou Sall sa doom jooju nga xam ne nekk di ñaan 30 000 di la ñaan papa dama bëgg 30 000 ci la tolloon. Amadou Sall ci ñaan 30 000 ak 50 000 ci la toll tey ñu koy tudd ci ay 90 milliards kan mooy responsable bi kan moo jur Amadou Sall kan moo ko dugal ci les affaires de l'État ba lii mu dal ko. Farba Ngom courtier bi kan moo ko dugal ci les affaires de l'État. Tahirou Sarr ambulant man bii nekkoon Sandaga avant muy def ambulant sax démarcheur la woon taxaw ci biir Sandaga ku bëgg costume mu dem jëli ku bëgg dàll mu dem jëli loolu moo ko mooy mu dem ba am accès ci palais beeg am accès fépp mooy dafa daan yéeg ci bureau yi di jaay ci ministère yi di jaay ay caleçon ak i sous-vêtements moom Tahirou Sarr dem ba yàlla jaxase ko yéen ñi nga xam ne yéen a jiite réew mi kon ñooñu ñëpp bu séxatoo alul réew mi ba pare nga ne amoo looy ragal contraire bi la ndax ku yor alalu réewum Sénégal wëq kees yi lekk ko ba mu jeex tàkk nga dem lebiwaat alal ju bari Naby Vision indiwaat ko ne ñëwaat leen sàcc loolu kan mooy responsable bi ku dul Macky Sall kon Macky Sall yow xawma ñooy waxal xanaa waa Maroc ngay wax waaye li ngay wax moom jaaga na du waa pour Sénégal ñun waxoo ñun de ndax yow bi ngay dem foo tàggu ku la bàyyi ci sa coobare bakkan nga demee ak yàkkamti lool nag nga demal sa bopp kenn génnewu la réew mi kenn exilé wu la yaa demal sa bopp wëlbatiku waan naan je vais revenir kan moo la tee revenir ñu réew mi moomuñu ko de yow ci nga bokk fi nga juddoo say doom fi lay juddoo fi nga takkee soxna nga taxaw naan amoo lu may ragal ak kan nga dégg mu naan la dangaa ragal wala boo fi ñëwee wala kan moo la wax da ngay génn réew mi yaa génn sa bopp heure boo bëggee ñëwal ñi ngi lay xaar waaye li nga fi def mu ne weng nag moom boo ñëwee danañ ko lijjanti te loolu moom xam nga ne scandale financier gënu koo rëy ci àdduna bi li nga def nii scandale financier de haut niveau au sommet moom nga fi bàyyi ndax ñun yoruñu woon homme d'état waaye ay voleur d'état lañ yoroon le Sénégal ñu amuñu woon lu dul ay voleur d'état ndax li ngeen daan wooye ay homme d'état mooy koo xam ne dafa ne ci pouvoir occuper ay poste ministère wala ay direction wala mu nekk ci état lu yàgg rek ngeen ne homme d'état mais un vrai homme d'état mooy nit ki nga xam ne lépp lu muy def da ciy xool suñu borom mi ko sàkk ak téerab alxuraan bi nga xam ne wala bible bi nga xam ne moom lañ gëm te muy tere lépp luy sàcc wala jël alalu jàmbur lekk ko rawatina l'argent du contribuable. Naby Vision. te loolu dara ngeen ci reflété wul ba pare ñu bëgg leen a waaye ay homme d'état ak ñoo xam dañoo am expérience ci état c'est totalement faux. Un homme d'état doit servir son pays sérieusement, correctement, comme le faisait le président duma wax sax le faisait président ndax gisuma président bu ko def kon ci ñi nga xam ne kon ñoo fi nekk ñu bees taxawaay bi nga xam ne am nañ ko yéene ji nga xam ne am nañ ko njub gi nga xam ne gis nañ ko ci ñoom ñooñu bu ñu leen waaye ay homme d'état dinaa ko nangu mais les anciens comme vous on ne doit pas vous rappeler wala on ne doit pas vous appeler des hommes d'état ndax du ngeen ko ay homme voleur ngeen doon waaye nekkul ay kon nag képp ku naan ragaluma day xanaa li nga def moo tax nga naan ragaluma Mansour Faye sa góor a wax na ko kon nag nii nga xam ne yóbbu nañu réew mi ci guuta am na ñoo xam ne moom koor gi waruñu koo àggalee seeni kër ku ci mel ne Mansour Faye war nañ koo woo war nañoo càmbar ay mbiram te jublu ci moom Mansour Faye kii di Abdoulaye Daouda Diallo war nañoo càmbar ay mbiram te jublu ci kii di Amadou Ba war nañoo càmbar ay mbiram te jublu ci kii di Antoine Diome war nañoo càmbar ay mbiram te jublu ci Naby Vision. kii di Abdou Karim Sall war nañoo càmbar ay mbiram
te jublu ci. kii di Marème Faye Sall mi jiite woon fondation Servir le Sénégal biñ demee ba nga xam nañ ne dañuy perte pouvoir bi ñu annulé ak effacé lépp loo xam ne bokkoon na ci fondation bi. xanaa loolu nekkul woon fondation boo xam ne pour servir le Sénégal la woon. kon nag ñii nga xam ne ñëpp nag ñoo teg lii réewum Sénégal na yoon def liggéeyam te it ñi ngi ñaan yàlla di ñaan suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi ñu ci bari dañoo maanu woon tëj seen làmmiñ tëj seen gémmiñ di seetaan ba yëf yi suñ borom def li gën. kon nag nañu continuer rek di taxawaay ba nga xam ne taxawoon nañ ko mooy ku ci nekk jàpp sa njàmbur toog fa nga toogoon. kon loolu na ko ñëpp continuer bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yore lépp luy wàllum yoon ci réew mi ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey ni mu waree.